bismillah ikfini adar ya Allah sabi baqa bi fiqa ya Allah. bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Touba sëriñ bi da koo wax li mu bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko loolu nag day dara ju màgg joo xam ne li koy maye lu jafe la ne ko ngir nga jot ci nag faaw nga defi xidma gu mag gi. xidma googu nga xam ne dafa am ay charte yu bari muy xidma goo xam ne it ngir mu def ko faaw moom sëriñ bi mu génn ci ay mbokkam dem ci barab bu weet boo xam ne du fa nekk ak menn mbokkam wala benn taalibeem wala jegeñaaleem. du am kenn ku ko dimbale wala ku koy wéttali wala ku koy jàppale. wéeto ba nga xam ne satal ak ndox sax bu ko soxlaa moo koy duyal boppam. di muñ nattu yi di dékku it tooñ yi nga xam ne noonu dañ ko koy def. sëriñ bi daal di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nangu na. ginnaaw loolu nag sëriñ bi dafa sax di ñaan boroomam mu defal ko ndimbal ak tawféex ba xidma googu mu mën koo def ci anam gi mu ware. diir boobu yépp it daana am léeg-léeg mu di ko junj ñenn ci taalibe yi ak njaboot gi. ci loolu sëriñ Basiiru nee na am na bis sëriñ bi nettali ma ne ma sama téere boobu di Muxaddamatul Xidma de nangu gu suñ borom nangu la ma ko ca ñaan moo waral yoonu géej gi. yoon woowu nga xam ne dafa saxoon moom sëriñ bi fu mu toll daa ñaan boroomam ci mu defal ko ndimbal ak tawféex ba mu mën koo def ci anam gi mu ware. looloo tax moom sëriñ bi mu wax ne keroog bi mu génnee këram ci Mbàkke Baari dem jeewal daje fa ak tubaab yi ñu ànd jaar kokki ñëw Louga. nee na bi ñu ko dugalee ci train gi ci Louga jëmee ko Ndar yéemu na lool ci suñ borom ndax xam ne ñaan gam ko ñaanoon nangul na ko ndax tey jii wommatal na ko tubaab yi tàggat leen bañ di ko fi jële di ko yóbbu ci barab boobu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne fa lay dem ngir def fa liggéey ba. mu tàggatal ko tubaab yi ñu di ko fa yóbbu ngir bu liggéeyee ba noppi ñu indiwaat ko. sëriñ bi daal di bind ne yéem naa lool suñ borom moom mi nga xam ne moo defaloon yi daw ci kaw suuf di daw ci jéeri yi ñëpp di ko yéem mu defaraat yi daw ci ndox mi ñëpp di ko yéem. yéem naa ko lool moom suñ borom maa ngi tudd màggam gi moom mi nga xam ne saxaar gii moo ma ko tàggatal ba ma mën cee jaar ngir dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy liggéey bu mag boobu nga xam ne moom sëriñ bi moom lay wax naan mi ngi ko façon ci atum 1301 ci gàddaay gi waaye nag mi ngi ko fésal ci atum 1313 maanaam atum 1895. muy liggéey bu rëy boobu mu demoon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bi mu ñibbisee mu wax ne liggéey boobu li mu am lépp ci la ko amee. liggéey boobu nga xam ne it diir bi mu koy def daj na lu ne ci ay naqar ak tiis ak i mettit ba tax sax moom sëriñ bi mu mujj wax naan maa ngi leen di xamal ne daj naa ay coono yu metti laataa may am ngërëm lu sax lii nga xam ne am naa ko. xew-xew yooyu xew digganteem ak noonam yi ko yóbbu woon nag ci waxtaan yi di ñëw daañu ci indi yenn insha allah. للنبي بسارا وسوى